Gambien si tey dañ fi ñëw rek pour waxtaan affaire Gambien ni Gambia di demee ñun ñëpp gis nañ Manneh nu moo defee Gambien si ñun ñëpp gis nañ Mr Manneh nu moo doxalee Gambia Mr Manneh lim nekk di def Gambia àndut ak respect àndut ak cër àndut ak kolere àndut ak ngor Mr Manneh mu ngi toroxal gori mu ngi naxaral gori mu ngi joyloo jigéen ñi mu ngi joyloo baayo yi mu ngi joyloo wiido si mu ngi joyloo efri jigéen buy nekk biir Gambia mu ngi joyloo suñ papa yi paa yu màggati sa joxu leen cër maire yi sa joxu leen cër joxul benn jigéen cër waaye fogoon naa ne Mr Manneh su fekkee da nga bàyyi jabar sa kër nga bàyyi doom sa kër nga bàyyi yaay sa kër nga bàyyi baay sa kër war ngaa mun a xam ne bàyyi jàmbur ngaa fekk si biti ndey jàmbur ngaa fekk si biti nijaayi jàmbur ngaa fekk si biti sista si jàmbur ngaa fekk si biti broda si jàmbur ngaa fekk si biti waaye ni nga humiliété doomi Gambien si ni nga humiliété suñ yaayi si marché bi tey yaa ngi foog ne yaa ngi am doole because of security mu ngi la toppa tey yaa ngi foog ne yaa ngi am doole parce que dañ la jiital si liggéey bi ñu ne demal nga def ko ñu jiital la si nag nga demee si xol nga mel ni ku amel Gambien si xol nga mel ni ku amel jigéen ñi si xol nga mel ni ku amel doomi Gambien si xol nga mel ni ku amel meeyo yi nga xam ne ñoo contrôle marché Banjul marché Serekunda ak marché Brikama nga mel ni ku leen amel si xol parce que li tax liy wane ne yaa ngi leen amel si xol luy wane ne yaa ngi jël li def ko politique mooy ba nga demee si rugiloo nga dem si biir office am nga toog ak moom nga won ko disrespect bu tollu ni nga won ko ñàkk classe nga won ko ñàkk dignity nga toog nga naan sa meeyo koo xam ne nit ñi ñoo ko fel nga war koo mun a jox cër comme ni nga joxee président bi cër parce que Gambien si ñoo ko tànn fal ko nga ne ko ne ñëwuma pour tàggu la dama ñëw pour yëgal la te ko taxaw si soo taxawee suma kanam ma disgrace la waaye am Rahimalik Lo dama la ne jéegi UDP anda ticket UDP mbooleen ku fa gañe karta te nga war a toog liggéey am nga fulla am nga fayda am nga jom kenn du la daan si wax mu tontu la nag diplomatically mu won la ne yow doo dara yow soo ñëwee fekk ko biir office am joxuloo ko cër te Gambien si ñoo ko tànn Barrow mi nga xam ne mooy government bi nga ne ñoo la yónni pour ñu génnee nit ñi si marché yi si bunti ki tali bi ak si bunti marché yi Barrow moomu Gambien si niñ ko sànnilee mu gañee nga respect ko bugga lu ko nee ba tax ngay toroxal Gambien si noonu la Gambien si tànnee Rahimalik Lo ñu sànnil ko karta noonu la Gambien si tànnee Talib Bensouda ñu sànnil ko karta noonu la Gambien si tànnee Yankuba ñu sànnil ko karta waaye jógu leen pour toroxal kenn ngeen ne ñooñu ngeen jóg pour toroxal parce que seen xol neexut waaye yàlla lim dogal nag yàlla taal bim taal sànni si matam mu tàkk tuur si isaaf mu yokku waaye boo ko naree fay yaay sonna yéen NPP da ngeen dem ba fiil ne NPP yéen Gambia yéen a ko moom te moomu leen ko yéen mbool leen koo xam ne NPP nga mun ngaa def lu la neex si yoon bi ak si marché bi te duñ la def dara gis nañ fii ku fi sol tiisaati NPP mu taxaw di jaay ngeen romba ko ngeen gis ku sol tiisaati UDP ngeen dem téye loxoom di ko toroxal si diggi yoon yi jël ko sànni ko si biir moto ngeen ne loolu mooy démocratie Gambia ñun dañ na woon démocratie waaye wallaay démocratie amut ñun dañ na woon dictateur na never again waaye never again jeexut never again nekkatu Gambia fu mu nekk nii démocratie bi ñoo oote Gambia dara nekkatu fa lu du dictateur si ba génn Gambia bañ xeexoon démba tey benn dictateur si boobu moo dellu si waat Gambia waaye di la wax ne Mr Manneh ñi nga toroxal sa ay dëkkandoor lañ ñi nga toroxal sa doom mun naa takki doomi kenn ñi nga toroxal mun ngaa dem këri kenn nga uti doomam ñi nga toroxal mun nañoo sëy ak sa mbokka ñi nga toroxal sa ay dëkkandoor lañ ñi nekk nañ si marché bi di daan seen doole nekkuñ di fa def yëfi caay-caay daan seen doole lañ fa nekkee jigéen ñi ñëpp ñu ngi takka seen digga amuloo yërëmande jigéen bu jigéen mun a taxaw jàkkaarloo yow Mr Manneh mu ne la man vidéo la suma jëkkër dafa dee aw ma dara may toppatoo suma doomi suma jaayu duñ lekka suma jaayu duñ naan suma
ma jaayu duñ dëkk si néeg dama war a fay luwaas dama war a fay lekk dama war a dem yóbbu suma doom lopitaan dama war a faj suma doom war a fay school fees dimbale ma laxu si konna bi nga jaay ko ñàkk a kersa di ko tontoo num la nee te yow Mr Manneh soo gisee nga am gémmeñ di tontu soo gisee nga am gémmeñ di humilier suñ parents yi soo gisee nga am gémmeñ di toroxal suñ jigéen ñi Gambien si Barrow di la seetaan mu ngi ci noppi mu ngi ci ànd ak yow waxut la ne hey santuma la nga defee ko nii joxeel respectal jigéen ñi respectal paa yi respectal xale yu jigéen ñi respectal ndaw yu góor yi parce que dañoo daan seen doole dafa lépp si teggin waaye yaa ngee dox biir Gambia di teggin di toroxal nit ñi naan yow ci ndam nga ne nga foog ne tey danga am baat yow amuloo baat soo gëstoo si sorti sa gannaaw moo tax nga am baat gëstu sorti bi soo ko xoolee sa gannaaw moo tax